personnel am laa parce que xam naa ko mais dama wax ne Tahirou dama ko interpellé te li ma koy interpellé moom xam na ne xam naa ko man xam naa dama ko ne lan moo tax yow ngay tudd Cellou Dalein Diallo di ko interpellé ci xew-xewu Guinée fii te Cellou Dalein Diallo di simple opposant amul benn ndomba tànk moom simple opposant la sax buñ xatal fa mu dëkk ba mu daw rawale bakkanam dugg Sénégal xanaa yow bu fekkee Guinéens yi dañuy bëtt frontières yi wala ñu ñëw fii di jënd suñuy carte wala dara doo interpellé état Guinée nga bàyyi Doumbouya di interpellé Cellou Dalein Diallo fii ci télé bii tudd na ko fi ay yooni yoon naan du ma ko bàyyi mu tijji fi banque ak du ma ko bàyyi mu am fi suuf ak dinaa lu mu ci namm naa ko loolu affaire nationaliste la loolu nationaliste dama ne la moom na wax kan moo ko jox 15 millions mu def caution. dafa am ko finance. oui du ko weddi. oui bu ko na ko wax ki ko neexal ba muy asarne wu ci kaw.